salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax di leen balu àq ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal rawat na njabootu Cheikh Babacar Lo gi ñoo ngi leen di beral nu yokkub ziyaara di wax ni seen bii dañ ko tijji ngir ak yaatal ci xew-xew yi nga xam ni day xew ci njaboot gi ak yëgle yi ngir lu gën a dundal yoon wi rek ak lu ko gën a bennale lu gën a bennale njaboot gi tax na nag sàkkutif li rek mooy mbokk taalibe yëpp abonné ci ngir di ci mën a yëg xew-xewi kër gi di ci mën a yëg itam ndigal yi di ci mën a gis itam liggéey yi loolu moo waral nu ibbi ko ci turu Safinatu Amaan waa kër Cheikh Babacar Lo kon nag képp koo xam ne rek gis na ko na bës ci kolos bi na bës abonné te bës itam ci kolos mooy tax notification bépp boo xam ne dugal nañ ko rek lu aju ci kër gi mu man koo gis kon mbokk taalibe yi biir réew mi ak bitim réew fu ñu ci mën di nekk rek loolu mooy sàkkuteef li ngir njaboot gi lépp rek mën a bokkandoo ci liggéey sëriñ bi digle ak tolluwaay yi nga xam si moom la liggéey yi di am waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.